waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërëjëf bokk mi yàlla na yàlla nangu ñaan yi nga ñaan te boole ju ko nga xam ne nag yaa ngi laaj ba xam ñi nga xam ne bokkuñu ñoom diine te bokkuñu ak dëkk te dëkk gi rafet ndokkalante yi nga xam ne julli ji lañ ko seen biir ci weeru koor wi tàmbulee wala yenn weer yi ndax yàlla na ci diggante jullit bi ak kiliw jullit seeni jaamu nga leen koy ndokkeel loolu lañ ci daa wax rek mooy lépp lu jëm ci jëflante ak ñoom jëflante bu laltaay ci kaw jàmm ak seq gu rafet yàlla duñu ko tere daf ñu koy digal ndax laa yanhaakumullahu anil ladina lam yuqaatilukum fi ddin wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitin ñi nga xam ne bokkuñ diine te jàmmal ñu may ñu jàmm ne ca lañ nekk bàyyi ci liñ ne jéemu ñoo bundu xatal jéemu ñoo xatal ci dara ñooñu yàlla terewuñu ñu jëflante moom ci njekk ci seq gu rafet bii njekk loole nag jëfi aada yi ci lay bokk lu mel boo amee ngénte nga ndokkeel ko buy céet bu la ko yëgalee nga dem ca te ndokkeel ko ca booy mayee teraanga mën nga ko may booy man la man laa bañ nga jël yëpp dagan na waaye lu jëm ci mbiri diine nag moom lakum diinukum waliya diin mooy waliya diin mu jëm ci mbiri diine ndax chaque di ko ndokkeel ci yenn mbiri diine yi dafay nuru li ñuy wax talbisul xaq bil baatil bi te Seydina Bilaal wax di wax ne laysa bayna al xaqi wal baatil illa al baatil waaw ndax laa talbisul xaqa bil baatili talbisul xaq bil baatil nag mooy yow miy def mën naam xam nga li ngay def waaye ndaw la lay séen wala am mii ba day séen nga xam ne amutu xam ci wàllu diine mën na jàppate ko lépp leen la moo tax maslaam rafet ci biir aada yi ci dëkk gu rafet gi ci séq gi mën naa ne dem leen tey xew dikki leen tey xew jàppalante dimbalante ci yenn yi mën naa ne waaye lu ñu mbiri diine moom bépp acte boo xam ne ñu ngi koy taxawal ñoom te diine laltaay ko ci ñoom seen lañ naan diine loolu yow julli bu ca sax maslaa jëm bàyyi rek ndax dara du ca diine lépp ak neen la wax dëgg yàlla ndax dëgg la ay masoon naa baax ak ñëw na ci indi lépp wér na ñëw na ci indi waaye yàlla suñu borom subhanahu wa taala mooy saxal mooy folli mooy saxal mooy fol te li ko leen jaxanaa minkum shir'atan wa minhaaja yonente yi ñoo bokkoon lu ñu woote ci tawxidullahi tabaraka wa taala wéetal yàlla kennal ko loolu yonente yëpp ñoo bokk lu ñu ci doon jàngale wéetal yàlla kennal ko xam le ne yàllaa fi ne di yàlla ñëpp war koo ragal di ko moytu ci def ay ndigalam di ko moytu ci moytu ay tereem yooyu moom di jëf ngir gërëmloo ko yooyu yonente yëpp ñoo ci mos a tëppoo waaye amaa méthode yi ñuy jaar nag bay laabal xol defar nit loolu yonente mu ne ak yoon wakka ci suñu borom subhanahu wa taala jaar loo méthode yooyu dafay baax ak di primé bu dul bu lislam bii nag bu baaxoo nit primé na moom lislam soxla yonente yàlla su moom soxlaatu moo tax mu ne inna diina inda allahi l islam diina ji diina ci yàlla mooy nangul yàlla womatu nag fii mu ne nii mooy nangul yàlla ci ni yéen sansam jàngale womatu ci ginnaaw jàngale yonente bi sallallahu alayhi wasallam booy jaamu yàlla nga jaamoo ko ni yéen saasam indee booy jaamu yàlla nga jaamoo ko ni yéen saasam jàngalee bu dul lool rek yàlla amu ci soxla ndax luwaay réew yi nga xam ne ay nit a koy teg sax xanaa tey bu fekkoon benn loi am na ci réew mi ñu koy def benn référendum ñëpp d'accord ñu annulé loi boobu jële ko fi teg fi beneen biñ tegee beneen nii tey ku jéem a tënku ci bu démb ba dañ naan la ni ko tënku indi ko ci dara ndax mbooloo mi nosu woon ba saxal ko ñoo nosu woon ba saxil ko saxal leneen kon nag yàlla ma saxaloon yooyu moo ko saxil saxal leneen yàlla saxal na képp kuy dakk ngërëm yàlla ci ngay jëm kon yow julli mën ngaa jëflante ku dul jullit ci maslaam rafet séq ak moom jàmm séq ak moom teraanga di ko yëgal say xew mu la yëgal sax ngeen dem la dikkilante waaye lu jëm ci loo xam ne mbirum diine la koy manifesté woo moom loolu yow julli bu ci sax yoon nekk wallahu taala ahmad bisawaab